jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yéen ngi ci Baol Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi tey di alxamis fukki fan ak ñett ci weeru mars atum 2025 mbokki nag ñaar ñi ngeen jàkkaar lool kenn ki di El Malick Ndiaye bokk ci parti Pastef nekk njiitul assemblée nationale ki si des di Mollah Morgun di activiste boo xam ne jamono ji ma ngi ca bitim réew ñaar ñi nag fan yi ñu génn réeroo dafa am ci seen diggante ba Mollah Morgun yëkkati ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci El Malick Ndiaye ci biir loolu nag dafa am ñenn ñoo xam ne seen gis-gis moo nekkoon bañ a dox tànki jàmm diggante El Malick ak Mollah Morgun maanaam seetaan Mollah Morgun muy wax lu ko neex bu sonnee noppi ñenn ñi loolu moo nekkoon seen gis-gis ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci kujje gi ñoom bu ñu sañoon tey Mollah Morgun yàqoo ak ñi nga xam ne ñooy waa Pastef Mollah Morgun nag bi Ousmane Sonko nekkee ci ay xat-xat sénégalais yu bari nekk ci ay xat-xat ndax réew mi tolloon na foo xam ne dafa am ñu taxawoon bu Ousmane Sonko nekkoon ginaar tey walla njanaaw dafa am ñu nekkoon dunq yi ndax njanaaw mënul naaw sans ay dunq tamit pour mu am njanaaw day am jamono jooju nag ki nga xam ne mooy Mollah Morgun amoon na taxawaay ci xeex bi nga xam ne ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo ngi ko doon def ndax xeex laa ko mën a tudde ndax ay sénégalais ñoo jóg taxaw ne dañoo bëgg soppeeku réew mi soppeeku génn ci loxo yi mu nekk ay sénégalais jóg taxaw ne Ousmane Sonko mii kat suñu naataangoo sénégalais la ñu koy jaay doole dañuy jóg taxaw ndax dafa am ñu jógoon pour réew mi génn ci loxo yi mu nekk ndax dañoo jàppoon ne nekkul ci loxo yu baax am ñoo xam ne gisoon nañ ñuy néewal doole kenn ci askan wi di wuyoo ci turu Ousmane Sonko am ñu jóg taxaw di ko défendre ngir xeex injustice jamono jooju nag Mollah Morgun amoon na taxawaay bu mat sëkk ci xeex boobu ndax ab xeex moom kenn ku nekk position bi nga nekkee nanga ko mën na nga ko mën a xeexee ndax stratégie di teg ay stratégie ay pexe ñii bu manifester jotee ñii di manifester bu xelalaate jotee ñii di xelalaate kenn ku nekk dafa am rôle booy jouer Mollah Morgun nag am ko dafay gën ñàkk ko ci benn côté ndax tey bi jamono ji taree ci Sénégal am na ñoo xam ne amaana contrôle nañ Ousmane Sonko waaye daawuñ nangoo génn di wax ndax xalaat nañ ne buñ génnee wax ku mel ni Mollah Morgun dal ci seen kaw ba ñu bari lem ba mu ron daal di toog Sénégal tolloon na foofu Sénégal tolloon na foo xam ne am na ñu bari contrôle nañ Ousmane Sonko waaye ñemewuñu woon a yëkkati seen kàddu ndax buñ demoon ba war a yëkkati seen kàddu sax seen njaboot moo leen di wax naan leen bu leen génn ci média yi ndax bu ngeen génnee ci média yi songu Ousmane Sonko am na ay nitam ñu nekk ci internet bi ñoo xam ne ñoom tamit dinañu dal ci seen kaw ba ñu baree bari doon moytu Mollah nag amoon na ci ab taxawaay ndax nit ki su ngeen àndee ci mbir léeg-léeg réeroo mën naa am léeg-léeg mën naa génn gaam comme ni ñu koy waxee
waaye da ngay gam-gamle lam la defaral ak lam la yàqal lan mu ëpp. léegi nag Mollah Morgun mii bi mu réeroo ak El Malick am ñoo xam ne ci biir Pastef seen gis-gis moo nekkoon bàyyi Mollah Morgun mu wax lu ko neex, ndax opposition buñ sañoon tey influenceurs yeeg activistes yi ànd nguur gi yépp tasaaroo ci seen biir ndax ñoom loolu moo leen arrangé. waaye nag ki nga xam ne mooy député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom jubóole na El Malick Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Mollah Morgun, noonu lañ ko mën a waxee. ndax moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké nee na El Malick ñoo bokk seen Pastef, parti Pastef, bokk seen Jolof, ñu nekk ay xarit. ba pare moom Serigne Cheikh Thioro nee na tamit Mollah Morgun xaritam la, ndax Mollah Morgun da ko yàgg défendre publiquement. kon mu ne moom bu gisee ne Mollah Morgun xaritam la, gis na El Malick Ndiaye xaritam la, moo tax mu woo Mollah Morgun waxtaan ak moom ba Mollah Morgun bàyyi kàddu yi nga xam ne ma ngi ko doon yëkkati jëmale ko ci El Malick Ndiaye, ba Mollah Morgun mujjee naa jéggalu ki nga xam ne tey mooy El Malick Ndiaye, njiitul assemblée nationale. ndax nag am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu nekkoon palaasu El Malick Ndiaye du ñu wax ne nañ bàyyi Mollah Morgun rek mu continuer di saaga. ndax yow mi nga xam ne yaay politique peut-être mën ngaa dékku ay saaga, mën ngaa dékku ñu taf la di la saaga, waaye sa mbokk ya nga xam ne seen yoon nekkul ci politique ñoom dañuy am lu leen naqari. ndax da ngay gis kenn ci benn famille kenn rek di sa politique. si misaal mënoon nga dem ci famille El Malick Ndiaye, El Malick rek di fa politique. léegi moom rek bu fay politique am ñu koy songu di ko saaga, loolu même bu naqariwul El Malick mën naa naqari mbokki El Malick. te léeg-léeg nit ki liñ lay wax lii tax mu lay naqari da ngay sóoraale say mbokk yi nga xam ne seen yoon nekku si, te liñ lay wax ñoom mbir moom da leen di laalaale. kon ku nekkoon palaasu El Malick, ndax nit day toll foo xam ne dootul moomati boppam, nit day toll foo xam ne sa famille dañuy am cër si yow, ndax kenn bëggul ñu lay taf di la saaga say doom yi war a dem si école bi ak i moroomam ñu naan ko yow de sa papa lañ taf di ko def lii wala leneen ak leneen. kon jàpp naa ne tey dafa war a am ñoo xam ne ñoo war di dox tànki jàmm ak ci fu mu man di doone, mais Sénégal dafa am ñoo xam ne lu mu gën a boy rek gënal leen. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm, jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.